Cheikh Ante bañu dajé ci Éthiopie ñu dem ci montagne moy Antoto. Antoto mo tim Addis Abeba. Bi auto bi garé mom Cheikh Ante mëna ciëp rassaman yëp daw di ñëw. Ñom rassa Alawi, ñom rassa Sama, ñom rassa Fari ñoo di foon tankam. Nan ko voilà le prophète noir. Hein? Yonent bu ñul baangi ni. Mëna ko Cheikh li ëppul. Ah mëna man waxuma ko. Ñom ñono yonent bu ñuul seen ngeum ngam fa la toll ndek ñun ñoo tuutul Cheikh Anta Diop li ñu am xamuñ ko motax Cheikh Tidiane Sy yalla na yalla tass ci barkem neena ñak dara te xam ko mo gën nga yoré ko te xamoko université bi lañ ko tuddé nga xamné grève moko lëmbé tuddé ko ben abonné bu gatt kenn dako séti ci ayen moné ma kër gëlé fa la menelik de kon moy baye éthiopie bu bes bi moy mamu empereur Haile Selassie manako lutax mu def keur gi fi muné borom keur dafa wara tim jabotam ngay mujjé teud té ñëkke jox borom keur dafa wara mujjé teud xam lu mujjé xew kan mo ñew ak kan mo ñewul ki ñew nan la ñëwé nga téla jox xam kenn ko nek nan lay génné est ce que suñu ministère duñu xam li ñun tay bo nekké ministre nga changer ci couleur auto dal di def dal di teinte vert yi changer ci numéro téléphone wut xaj bu reuy day tak ci buntu te dembu ñun ñoo la fal tay nga fatani menelik do deful li de manako cheikh luñu fi andi mo ne setal estati ma set estati mu ne adina gi ñeël benam nit ku ñu la mu ne yonte yalla adama sa dafa ñu lool manako ma la ko ñëk wax mu ne giso tubab sama gorom ni tok tubab la ke ma tante ko jeu protège alors la mon wax bi tok ci jang di jeu souf moy mamu sama ñaar xalé moné ma tubab bakkanam da fay talalu ay botam lu gisante moné estati sen bot da fay gisante moy wané na ay nit ku ñul ño fi nekkoo moné tubab kawar gi da fay talalu melni mèche moné nit ku ñul kawaram da fay raw moné giso estati sen kawar da fa raw moné ma nit ku ñul tubab tuñam da fay tuuti mu ne nit ku ñul tuñi da fay dijj mu ne giso estati ha mu ne pour won la nit ku ñul moy ciosan ci demb cheikh ante ku doon xexal nit ku ñul mu ne ma montagne bi buñ mako joxon ma def ci ben lampe dootuñ soxlaati pétrole dekk bi yépp ben lampe bo mo leen di tim mu ne ko lu teeng nga def ko dakar mu ne sengor momako téré ndax sengor poète la won way la gëmon cheikh ante scientiste la won jang na physique jang chimie jang cosmologie cosmographie jang benen bi yep la cheikh jangon tay man lañ newon na defi conférence lycée bu kaolak mané dedet dedet bu ko ma yëngal tension ci réew mi lima xam ci cheikh bu mako waxé sénégal subhanallah dañuy xam ni ndek ki lañ yoron ñukoy foyé motax mané bayi len ba yalla feñal ko kon kiko don jangal nijaay sama mam la kiko don jangal ci keur gi motam ma tela min cheikh anta diop suñu keur grand dakar wala suñu keur ci 44 rixfo ci dakar ma ngi dekon bo joge cinema el mansour bala nga yegg estat demba diop tableau bata fofu la dekon bo sama mam ngi dundu ki mo don jangal cheikh anta diop ki mbokal ndek bay soxna fatimata mom mom meñu sama mam mom meñu sama papa kon cheikh ibrahima sill bobu la tuddé benen pouce pouce ah bi mujju nak cheikh man ko tuddé sama yaay sama yumpañi sama jigéni sama soxna yi moy journée internationale de la moy al yawmul alami lin nisa han nan la ko anglais di waxe international women's day thank you very much thank you ñom la ko tuddé li tax kep kuy songu tay l'islam ci jigen yi ngay jaar ne l'islam joxul jigen cieur gor day donu ñaar jigen donu ben dedet jigen ñaar la donu gor mo donu ben yow jigen da nga nek sa keur am ko la beug ci nga nako pakati or la soxla
auto la soxla étage la soxla damay aji makka damay dem umra mu konté lol yeb joxla sa baye ngi dund sa yaay ngi dund sa chamagn amna lol dedet kera ngay sey pi be keur ga kon bes bu sa baye de kay jël ben nga motelé ko sa ben dem nga am ñaar bayil sa chamagn am ñaar tay ben bi muy donom ben mu denc ko sa jëkke bu faato nga ñoom mu fatla buñ la fassé nga ñoom mu fatla sa dom bu teye nga nako demal sa nijaay kon jigen ñaar la goor ben la ndax ben bi la jël benen bi mi ngi la ko dencal sa jëkke bu faato mu yor la ci buñ la fassé mu yor la sa dom bu teye ne da fay dorog da fay gens mu jël ko kon kay goor ben la kon jigen na ngeen bayil lol seen xel amna dekk buma demone ci kaw himalaya fofu lañ ma bëggone ray ci rew yoy netel na len ko ben dekk bu ñu tuddé nifal sen capital moy katmandu ci kaw ki la nek ci kaw himalaya fofu ba 1920 jëkkeur bu dé ay soxnam dañuy gas comme force ñu tok tal sen tang ñu tek sen jëkkeur sen kaw daal len sorti souf est-ce que lool l'islam wax nako arabi dañ doon souf dañ doon sul jigen alquran ñone wa izal maud suilat bi aizan bin qutilat yeen jigen tuba bi nasrani bok ke tay nak buñu faré comme togn na sama goro togn ko ngeen dajala adiya ma jox ko sino dom bi mu na ma naj bi rek na tay nak do fi yendal sante yalla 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 fay ko ku bax la ne ku bax la ku bëgg l'islam ku ma dimbal la ku yar sama njobor la ñaar ñi buñu lak tubab da ngay fogné dañu am doctorat te man mako ñaanon yalla bobu dama gis domi serigne mbacke soxna lo magali tuba mu jël woyu serigne tuba mu def ko ci français def ko ci anglais def ko ci arab man yalla may ma ay dom yu melni bu ëllëgë ñu jël alcorane diko jotal ci français ak anglais yalla ñoo may soxna soxani tubaab la dom yi tay déggunu bambara déggunu wolof motax bama fekke ak ñom ci téléphone toi yana moi façon tubaab yu rek lañuy lak yalla yalla fay leen yalla yalla dundal leen inshallah aywa kon jigeeni legui lan lañu jigeeni dañu nañ leen xarfal l'islam dafa ne jigeen nañ ko xarfal dañ di def ay colloque rek dedet jigeen andi wul xarfal goor moy xaraf jigeen da fay toneku ala ñan ñoko doon def moy ben dekk muñu den najaran dekk bo mo muju digeenti arabie saoudite ak yaman daf ma ne kidira mo muju digeenti senegal ak mali ñom ñoko doon def ay jif lañ ba ñëw ci sayyidina mohammed bu ga dugg ci l'islam kenn ku nekk di wax lan la doon def lu bax yont na bayi len ko baxna lu baxul mu ne bayi len ko innama buistu li utammima makaram al akhlaq yu bax yi dama dik ngir motale len yu boni ma jele len fi ñu ne ñun duñu dag mbok mu ne lolu l'islam la duñu fen lolu l'islam la duñu njaalo lolu l'islam la di wax bañu ñëw ne suñuy jigen dañ leen di tonni yoon di lutax ngeen di tonni jigen ni ñu ne ni goor mel non la jigen mel amna goor yo xamne ma nga jéggalu du ñak jom de damay jangal amna goor ñoo xamne ni leen yalla bindé buñuy dox sax dañay yegg banex na ñu ngi and ak jigen buñu dello fokk ñu sangoat amna ci ay goor amna ci ay jigen ni leen yalla bindé buñuy dox sax day dem bañu soxla seen bop buñ ko amul dañ koy wuti te njaalo baxul de lu gëna bon cheikh amul fouti tal neena ben tokant maniw goor bu tabbe ci jigen gog ak goor gog buñuy dé seen baat dañ koy wuti xé sow te dañuy neewi dañuy ñuul be bleu te bo leen soulé seen bop ak nomu te def fay wolbeute motax ñuy naan ñu nek matron yi sas fami nañ tey seen lamay ndox ku nek amna nu muy juddu wala dana am doomi juddu andi wala mbubu sax
dana am doomi juddu ré dana am doomi juddu andawale bëñ ma ngi ñu mota kuy sang neew na nga téy salam da nga soti yenn neew yu ndox ñu dal ciifu wa wa ki doon noddu sañ mag mom mus nañu bok di sul ben jigen se lol waye bala ñu genn suusi def ko nacc mo xol ma xol ko gogu bax ko amone yermande moma doon dimbalé ci sang neew yi ak di rob neew yi yalla nañ ko fekk aljana ya rabbi amna ño xamné bo len di sul boy tekki sen ciangay da nga ñu commencé sen bop di wondelu ak no def bo len tegalé ay xéertam sen bop di fay yindel delu moy goor ñi doon jaalu ak jigeen yi doon jaalu mëno Moussa kawana be sen bop jël kaaba gi da fay wondelu jël saw rek moto ñu ne koy rob neew na nga mom salamagn sino li ngay wax boko netal musiba la doon ci dekk bi ndek pa bi doon gudd kurus ndek pa bi bandi la won ndek maire bi doon wax ashafur la ndek tafuko fenn ndek maire bi balu ping pong la won ci loxo xalé te yowmal qiyamati da ngay sét sa film de gor gu futé ko jëm ci jigen jigen bu futé ko gor ñew ci yow dañ lay won écran bi voilà le film de ta vie ñepp diko sétan te digënté adama ak tay 80 milliards nit jaar na fi te 2050 dana fekk l'islam dana fekk adina toll ci 9 milliards 80 millions bo ci tege 9 milliards 800 millions danaka bo ci tege 200 millions rek mu da doon 10 milliards adina fa la toll kagn la adina di jeex ñepp taxaw ñi woné sa film ya nga ne di futé ko gor jëm ci yow ya nga ne di futé ko di jëm ci jigen sa dom di ko sét sa jarbat diko set sa seut diko set yalla moko ci alquran yawma yanzurul maru ma qaddama yadaw ha wa yaqulu kafiru ya latani kuntu turaban subhanallah ndaw gatché sa jëkkal gisulo yaangi ndialo yaang ci bi cantine di ndialo yaang ci super café di ndialo yaang ci fourali yaang ci buntu geejji yaang ci atelier yi yang dugu ci mbeddi sa jeuker gisula sa jabar gisula wa yalla mi ngi la gis alam ya alam bi anna allah yara te sar bi mo ñeuk wacc ci alquran moy suratu iqra sa jeuker gisula wa sa jabar gisula wa yalla neena alam ya alam bi anna allah yara yalla mi ngi lay gis te bindu nako do échapper muk kon jigeeni buñu leen nax occidentaux yi lien di wax du ay réalité amna ñu wacc fi di daganal tay goor ak goor jigen ak jigen xam ngeen ñan la ñu fi bëggona dajja Dakar ñu téré len bayyi wuñu de ndax Sénégal moy porte ci Afrique lu fi jaar dana wéy milliards yi joxe dang ko fi bayyi ana ki doon defar teul yi bayyi ay milliards fan la teud ci 2,50 2 mètres sur 50 cm. Bamel jeexna dara changé wul nañ delu ci yalla dana woné ci appareil bi légui liñuy ciow ni señ bi gisul wèr bi señ bi mi ngi worlo ni mi ngi doglo ni wallahi allazi la ilaha illa huwa mus bi hormati rabbil kaaba musuma la nit ñi wor leen te gisuma wèr bi musuma la dog leen te gisuma wèr appareil ba ngi ni ñu nek Dakar sa yoruñ ko dindi ko ñu gis ko na am ñu togalé ñu gis ko bayilén maylén ma tuti rek tuti bayilén yeen ñepp da ngeen ko gis bo ñu paré yeen ñepp dana ko yëkëti mais bayil duma mëna jog way li wa bay li lañu tuddé télescope togal mustafa li lañu tuddé télescope li bay xaju fi bay jéggal na benen yoon dana ko génné ci télé bi
bayil benen yon télé bi dina ko jël ci gis nga ni lay jeng gis nga gis nga na jégué touti bayil xat du fi xaj han Bail, waxuma ne amul man deggumako gisumako li boko tege ci bidiw yi daf koy xacc ngi melni comme bidiw bi la mun la jox wer bi 10 sayam gawayam fan la tollu mi ngi end dana yegg senegal ci heure nangam dafa am may len mo touté bu len mo fatelo may len mo touté ma yeggal may len ma yeen ñep da ngeen deg li moy télescope boko defé né dana jeng boko defé ni nga koy régler gis mu tien wala mu dem li boko régler dang ko jox ñaari fréquence dang ko jox ñaari fréquence benn bi électro onde magnétique moy yobbu badi moto bo talé radio légui nga japp radio Dakar moy andi badi mo nek ci portable yi abaram be ben portable ngane allo new york mune allo sagne bambara ah papa yo sa bar bi neexulte wa dom de ma soj lan la li yobbu bar bi mom lañuy tuddé électro onde magnétique lan moko yobbu moy liñuy tuddé cobalt cobalt ben xéetu wéñ la def melni boné or wala ngane argent wala ngane nickel cobalt cobalt dafa bleu moto souci ñu nan ko planète bleu mom 4720 mètres lay daw par seconde da melni fi be kaolax mi ngi koy daw ci ñett seconde té lolu benam la bo défé téméram bo né allo nga dégg Washington ci Amérique allo Sydney ci Australie allo Moscou ci Russie allo Paris ci France mo yobbu baade mom lañu dé cobalt yeñu jang chimie numéro atomique moy 27 numéro atomique moy 27 mi ngi daw seconde bu nek mi ngi ci dag 4720 mètres lay dag moy juromi kilomètre yu manké touti lool mo nek ci li boko tégalé électro onde lumineuse ci la yobbu image moy andi image télé nga tok fi nga capté Al Jazeera nga gis nit ki nga tok nga capté nga gis Dakar TV International moy yow han ok nga capté Al Fayda nga capté Al Madina capté Al Bay han TFM dimbala ma bala ñuy mer Zik FM Dunia site internet Walf dimbalé mo Al Mouridia hein RTS sama wa jang ni duma ko farté mom la bëggona mujjé hein San TV hein bo leen ci Sikhay TV day am kay ma dënt jëlan légui lool mo yop légui mi ngi jël image bu dé direct la mbum mu wéx soxna sé dafa ñuul soxna sé dafa xonk ke la dafa tik ki rasta la def nga gis yépp loolu lañu tuddé électro onde lumineuse mota lumière yépp buy ñëw da fay bleu amna ben borom xam xam muñ de Albert Einstein wax na ci lu yaatu lumière buy dik da fay bleu buy dem da fay xonk mota ñu nan ko planète Canada wala planète féminine la wala masculine la la planète wala le planète la planète kon la planète bleu
moto bo génné souf ci rek ay 400 km yeb dafa bleu cobalt moy def lolu légui boko joxé liñ ko wara jox bu wér bi fégné rek message bi la lay yonné na Tcherno Alpha Samba wér bi fégné mi ngi ti xolal boori fuñjuñ wala xolal boori kebemer wala xolal bot côté ndar dana def 15 secondes wala dina def 1 minute mu soga wi yo nga ne ngam nak wér bi bamu de nga nak gisul fegnu fenn de fo muy fegnu yo nga nek awsay kon tay nak bakkat bi jeexna appareil bangi ni fu meuna gisna fu meuna dedet waye sañ de juma yef set nañ ci koñ gisun ko fenn sañ moy senegal mbott bi nek ci bir ten fo ne limuy gis moy adina bi na genn li lakh da rew munu ko doxal risala munul doxal li fo nga def cosmologie wala cosmographie te lol senegal ken amul faculté bobu amul ci musta am ci université bo senegal musu fe am bamako defé tam saddam hussein defa newon ki buñ ko baye mu genn irak dedet ki buñ ko baye mu genn irak kenen diko jeriño ki ma dimbalé bama recc moy tariq aziz te nekulon julit moma dimbalé bama genn irak sino fa lañ ma don te waye fi ma ngi allah akbar allah akbar allah akbar la ilaha illa allah du ngistal de wa amma bi ni'mat rabbika fa hadith damay waxtane xewlu yalla waye nak luñ ma yek na ngeen ko muñ buñ ma saga won di ma khas di ma ngagn dem len sen yon yonenti bi moma gëna tedd bu yebbo ñu duggal ma ci internet dindi sama mbub bu yef sanni ay facebook ay twitter ay youtube ay dimbalama whatsapp instagram wa waxal benen amna benen de sap yu bari yoy ak buñ ma snapchat okay wa kay ak luñ ma munti wax bu kenn xex ngir man bu kenn xulo ngir man bu kenn xassante ak man deur nangul nako yonent yalla muhammad mo gën ci li yalla bind yeb wa innaka la ala khuluqin azim laqad ja'akum rasulun min anfusikum si ci yeen la bokku di nit sa mo leen gën af ala tafdil waye walid bin mughira fek na yonent ba ngi tok muneko yow do domi abdullah lu gëna ñaawli yonent bi ne ko du doomu yoon ne ko yow abdoulaye diour la abdoulaye fatima juram ben wer ne diour la te kontel nañu sayyidina muhammad juram fukki mam amul ken ko ci musa ndialo du goor du jigen nga jakalon ne koku juddul ci bir sey ma nga jegalu ci lamako wax ma nga jegalu ta yalla tax kon est ce que man dana muccu ben nitu yalla mi ngi fi ci senegal ay million gi talibel am ci adina bi amul ken ko ko uppal talib ci adina bi fu jant bi tim na ay talibam waye neena man lima degul moy sukuna am dom te daño xamne goor du sukku de am dom te koku pend dalam sax moma raw kon luñ ma tek man nanguna ko bu len xex ngir man liñ ma singili moy jurom yi man dama ko dundul ñom nak adina bi tay jurom mo len tardelo ma maison ma femme ma fille ma voiture ma poche mama yoy amnañ ci jibolé mon chien sama xajbe kër gi noko amé baxna ma maison no amé kër gi baxna yaangi kepp caisse bi yaangi détourner yaangi fen yaangi satch yaangi loubal yaangi jaay soufi jambuy yaangi changer résultat xalé bi atmena bayam jox le 1 million nga changer résultat bi ne admiul fek admena malade bi na ra de nga bindal ko ordonnance mudde nga jaay ko kenen ma maison na nga am keur te keur gogu suba ci lañ lay genné yobul la bammel ya nga ñoo ci ma femme jigen bo gis nga bëgg xam lan la wodo
di tassé yu jamburi di joxé ay 100,000 té bayyi sa soxna mi ngi ci kër gi mama yoyu la gomul ma fi sa dom yi nang leen yobbu ci privé catholique ñom seen dom la nek ci public ñuy géraw ñu leen di dakk dédé école bang ni sañ 102 millions lañ ko tabaxé juromi domi jigen la ci am ak ñaar ñu goor juromi témer yeb ay domu jambu lañ kenn du fay ñu ngi jang français arabe anglais informatique alcorane té ñu ko tabaxé témer millions ak ñaar kenn du fay hôpital ngi neul 111 millions témer millions ak fuk ak ben da ngay ñew wosine do fay ticket do fay accouchement do fay salle ndeki angiographe ya genno ñolo ko jox ngir yalla soxna sang ni tok même blouse ren xalé mo len jëndal école bo xamna 57 millions ngay jang foot di jang togg di jang alcorane alphabétisation kon ki du ma poche nu ñi waxe suñu poche ci tuba ana soxna nanda mo moy tuba fil non hein no poche hein notre poche wala no poche ok kon yéna ko jaxna lima bëgg moy seen xel yi déllu ci ngeen xam li moy wax ciow bi ngay dégg ci man yépp moy intérêt général la bëgg bëgguma intérêt personnel modou joggé Europe ñëw andi 10 millions bëgg def ay réalisation ñi koy laaj ay timbre ay kayit be xaaliss bi jeex mu mer ñibbi tubaab joggé fele Europe andi 1 million nga dag suuf ci yépp jox ko fi ak ñaaraat mu am 1 milliard yobbu ko Europe France liko rafetal suñu alal la de Italy liko rafetal suñu alal la Espagne Afrique lako jëlé Portugal Afrique lako jël wa ñun duñu nité James Brown waxon nako ben fecc kat mo doon teug jark xam nga affaire bi de bañ ko invité pour mu ñëw Sénégal mune man duma ñëw Sénégal ñu ne ko luta mune ñu ñuul ña fa nek ñoo ñu jaay ñu dem Amérique mune africain yi dess Afrique ñoo jaay africain yu ñëw Amérique té liñ leen jaayé ay tangal ay sétu ay tiaka légui bété ñoo ñu ngi fi fi may jéxalé ci ñaar la ñu julli ñu ziar ñu wéy fi may jéxalé ñaar la ñettel bi moy ñeerign bi mo bëgga joxe bu ñëkk bi suñu kelifa yi bu leen def lu ñëw rek ngeen andil ñuko lu ngeen bëgga andi sét leen population bi ba ay borom xam xam ñu ci biir sama mbokk journaliste yi film bu ngeen di andi sét leen est ce que c'est éducatif hein okay. Xamna ma soufil sama baat touti sama mbokk journaliste yi théâtre bu ngeen di tek sel leen ndax c'est éducatif ndax dina jangale ngeen soko tek gisso Sénégal all bi yépp ay dimbu new mampatan oul sidem alom dakar buy ditax mad tol all bi yeb def ko fesson ana lu ko rey dafa am tubab buñ don tuddé gouverneur général Ernest Roum mo ñëk dekk ci palais présidentiel 1907 dafa fogon Afrique du am indépendance garab yi dom yeb ñu andi len garab bu amul tour ci wolof ñoko andi ño andi mango papayo pomme cannelle carasol chapoti cerise pomme d'acacho pomme de terre Sénégal yépp am ay fruits bam démé bi ané 50 bi de Gaulle ñoo Sénégal Sénégalais nan ko général de Gaulle nous voulons l'indépendance indépendance lañ bëgg de Gaulle mère bam démé amna ku nekk ci cabinet de Gaulle nako Afrique buñ ko joxé indépendance ñun fan lañu amé tol buñu jëlé mo nako garabi Afrique yeb na len rey lan la andi acacia la andi acacia amna lu nek ci biom ñu ko de chlorophylle bosam
garab bu ko djégagne 1 km et demi fi ak djuroomi at mu ray la xana garab bu sec kon wolo garab bu sec naka nandok garab bu sec naka xay garabu senegal yeb kasiyare nako té du garabu senegal dañ ko andi pour mo xex sécheres mais ndek touba bi dañ ko andi ngir pour ray garabu senegal bagn ko yobé casamance ministre bu bax de emile badian mëna duñ ko fi def moto casamance mi ngi naat ba légui ñu bu ko yobbu senegal oriental ci tamba ministre buñu dudé madi sissoko mune kenn du ko fa yobbu ñu bu ko yobbu kédougu ku bax di mamba girassi nekkon président conseil économique et social mune du fa nek ñun suñu kalifa diwani ñom ñoko signé ñu andé ko suñu garab yeb déna ana di taxi ana ouli ana danki ana sidemi ana alomi ana sumpuy ana lengi lepp kasiya reynako ñu and la ñu garabu xottu bitel boko tege ci tata bala deewen dootu tata deena kon gouvernement ministre bi député yi lu ngeen bëgg and ci sénégal am nañu ay borom xam xam nañ ko laaj sét li dana jëriñ population wala duko jëriñ ñun ñoo bindoon un peuple on lan bi wala bit la ak ñaan bi